نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي، أصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد، mbokki jullit ñi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant yàlla mi nga xam ne mi ngi wax ci alquran ne wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflihun. yàlla mi ngi wax ci alquran ne yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yéen ñëpp laay wax ak na ngeen tuub dellu ci yàlla, ndax tuub googu ngeen di tuub di dellu ci yàlla ngeen mën ci amee li nga xam ne moom mooy texe. te texe googu mooy texe goo xam ne ku ko am rek am nga aljana. ku ne xam ne ne ñu ngi ci jamono joo xam ne bàkkaar yi bëri na fi, mooy yàlla yi bëri na fi ba nga xam ne kenn mënu cee mucc sax. moo tax yàlla toujours di ñu bàyyiloo xel ne wa tuubu ilallahi jamian, dee leen tuub dellu ci yàlla yéen ñëpp. maanaam tuub googu noonu ñëpp ci yem. doomu aadama yi toujours pour ñu bañ a merloo yàlla, dégg nga, ak pour ñu mën a am texe gi yàlla di digee, il faut ñuy tuub di dellu ci yàlla. dafa bokk ci li nga xam ne dana may doomu aadama bi texe fii ci àdduna, may ko texe ci àllaaxira, muy tuub di dellu ci yàlla di jéggulu li nga xam ne moom mooy boromam. tuub googu kon doomu aadama yëpp ko soxloo, rawatina ñi nga xam ne dañuy nuuru di bëril ci li nga xamante ni moom mooy bàkkaar yi. ñi nga xam ne dañoo bëril ci bàkkaar yi lu mu mën ci toll, lu mu bëri bëri bul taxaw ba naagu ba ne man duma tuub. am na koo xam ne day def bàkkaar nekkoon ci ay caaxaan, mën naa am ndawam yëpp ci la ko def. boo ko waxee tuubal mu ne man na la ma yàlla di jéggalee, bàkkaar yu bëri yi ma def yëpp def naa lii, dugg naa ci lii, ñublag naa lii, def naa lu ne, man na la ma yàlla di jéggalee. wax ko ne ko yàlla mu ngi wax ci alquran ne qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim. yàlla mi ngi wax ci alquran mu ne yéen sama jaam yi nga xam nga ëppal ngeen ci seen bopp, maanaam def ngeen ay bàkkaar yu bëri mu ne bu leen naagu ci yërmande yàlla. yërmande yàlla moo wax ne rahmati wasi'at kulli shay, sama yërmande man yàlla yaatu na lépp. kon bis boo bërilee ay bàkkaar bay naagu ci yërmande yàlla, yaa ngi bëgg a jàpp ne pour yàlla jéggal sa bàkkaar yi yërmandem xajut ci loolu, te yàlla nee na sama yërmande yaatu na lépp. kon nit ki lu mu bëri bàkkaar, yàlla mi ngi lay wax ne la laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmande yàlla. ñu ne ko lu tax mu ne ndax inna allaha yaghfiru zunuba jamian, yàlla dafay jéggal mboolem bàkkaar yi. jaam bi mboolem bàkkaar bu mu def rek bu taxawee tuub delluwaat ci yàlla di dem ci jumaa yi, dégg nga, di def yu baax yi, bu ko defee rek dana ci mën a amee li nga xam ne moom mooy njéggalu borom boobu noonu. kon naagu ci yërmande yàlla nekkul loo xamante ni lu baax la. nit ki loo bëri bàkkaar, loo def bàkkaar, bis boo demee ba sentir ne yow bëgg nga tuub, nga dem ba nga xam ne soxal commencé naa réccu rek, gaawal nga dem tuubi gaaw. bul nekk naan ay man li ma def bëri na wala nangam sang, demal nga tuub, nga am njortu bu rafet ci sa borom. parce que yàlla wax ne ne man maa ngi sama njortu jaam. am na jaam boo xam ne bu defee bàkkaar dafay jàpp ne yàlla du ko jéggal, mu ñëwee day fekk loolu. waaye am na koo xam ne boromam bii borom bu baax la, xam ne borom bii ku mën a jéggale la, dafay dem rek jéggale ko. dëgg la bàkkaar jaam bi waru kaa def, parce que jaam bi bu xalaatee rek wërsëg gi ko yàlla di defal dana rus di mooy yàlla, dégg nga. waaye teewul bàkkaar yi lu mu bëri loo ci def rek tuubal nga dellu ci yàlla. benn waaye mës na ñëw ci Ibrahim ibnu Adham, waajoo xam ne dafa def bàkkaar yu bëri. mu ñëw ci Ibrahim ibnu Adham pour mu conseiller ko, pour mu mën a fegu ci bàkkaar yi ak bànneexu bakkanam yi. Ibrahim ibnu Adham ne ko am na juróomi jikko yoo xam ne bis boo ko taxawee nga koy bàyyi xel, dana la sori li nga xam ne moom mooy yàlla. mu ne ko juróomi jikko yee yàlla
mu ne ko juróomi bi si njëkk mooy bis boo demetee bay mooy yàlla bu lekkati ci wërsëgu yàlla gi. waa ji ne ko loolu nan la mën a nekkee suuf si yëpp lépp lu fi nekk yàlla moo ko moom gàncax yi ci la lii di génn jën yi ngay lekk jugee ko ci géej gi lépp rek dégg nga mi ngi jugee ko ci yàlla lépp lu fi nekk looy lekk rek ci wërsëgu yàlla la nekk naka lay ñàkkee lekk ci wërsëgu yàlla. mu ne ko yow tamit naka ngay lekkee ci wërsëgu yàlla ba pare dégg nga ndax dana baax ngay lekk ci wërsëgu yàlla ba pare ëlbatiku di ko tooñ. mu ne ko ah dégg naa dëgg de. mu ne ko ak ban mu ne ko ñaareel bi mooy bis boo demetee bay mooy yàlla comme que mënoo ñàkk lekk ci wërsëgu yàlla gi bul dëgg sa tànk foo xamante ni yàlla suufu yàlla la maanaam réewu yàlla yi xam nga réew mi yëpp yàllaa ko moom. mu ne ko bul dëgg sa tànk kon foo xam ne yàlla suñu borom moo ko bind demal ci beneen monde boo xam ne yàlla créé ko. mu ne ko loolu nan la mën a nekkee yàlla moo bind penku bind soow bind lu nekk ci diggante penku ak soow yëpp man aw ma fu ma mën a nekk lu may ne yàlla suñu borom moo créé foofu noonu naka laay mën a ñàkkee dëgg ci suufu yàlla. mu ne ko nag dégg nga nag ndax dana yéwén nag ngay lekk ci wërsëgu yàlla ba pare mu dëkk la ci suufam nga dëkk fi ba pare ëlbatiku di ko may. mu ne ko ah dégg naa dégg na. mu ne ko comme que nag munoo ñàkk lekk ci wërsëgu yàlla gi munoo ñàkk dégg nga dëgg sa tànk ci suufu yàlla gi mu ne ko kon bis boo demetee bay mooy yàlla dégg nga na nga dem foo xam ne kenn du la gis yàlla sax du la gis. mu ne ko loolu mënut a nekk yàlla mi ngi wax ci alxuraan innahu ya'lamu sirra wa axfa li nga xam ne moo nëbbu nekk secret yàlla xam na ko li gën a nëbbu li nëbbu sax yàlla suñu borom xam na ko kooku li may def rek mi may gis. mu ne ko ah naka nag ndax dana rafet nag ngay lekk ci wërsëgu yàlla dégg nga dëkk ci suufu yàlla gi ba pare di mooy yàlla fekk yàlla mi lay gis xam nga nit sax nit dana ko defal teraanga mu dem ba koy mooy di ko nëbbatu parce que ngorom du ko may mu ne ko te yàlla nag moom kenn mënu kaa nëbbatu ndax dana yéwén nag ngay lekk ci lekku yàlla bi dëkk ci suufu yàlla gi di mooy yàlla ba pare yàlla di la gis nii ndax loolu dana rafet nag. mu ne ko ah dégg naa dégg andil ñeenteel bi. mu ne ko ñeenteel bi mooy bis boo demetee bay mooy yàlla naka garanti sa bopp bu malakul mawtu ñëwee pour jàppala pour jël sa ruuxu pour nga dee dégg nga mën kaa wax mu baal la dégg nga dem tuubi. mu ne ko loolu mënta nekk malakul mawti kay moom xam nga ne malaaka boobu lu ko yàlla wax rek lay def bu heure yi dee jotee benn seconde sax du la ko may benn seconde malakul mawti du la bàyyi ngay dund bu dee war ngaa dee. mu ne ko malakul mawti moom bu demee ba may dem bay waaji dee ma ñëw naan ko may ma benn weer pour ma dem tuubi jaamu yàlla ndax yàlla dana nangu tuubi dégg nga malakul mawti du ma faale du déglu loolu. mu ne ko nag naka nag yow nga xam ne malakul mawti bis bu ñëwee dégg nga du rate benn seconde te xam nga ne yow mi munoo gaar malakul mawti boobu ba du la jàpp te yow xam nga ne xamoo kañ la malakul mawti di ñëw ci yow kenn ci ñun xamul kañ la malakul mawti di ñëw amul kenn ku yàlla bindal ne ko jour bii ngay dee wala boo amee at sàngam ngay dee amul kenn ku ko xam si ñun. comme que nag xamoo kañ la malakul mawti di la bett di la jël te bu ñëwee bett la di la jël mënoo kaa aaye ba mu bàyyi la mu ne ko kon gaawal nga dem tuubi kon gaawal nga nekk ci lu baax gaaw balaa dee di ñëw ndax xamoo fan lay nekkee. nit ñi dee nañ fu ne dégg nga nit ñi nekk nañ ci douche dee nit nekk na di liggéey dee nit nekk na di julli dee nit nekk na di def lu ne dee fekk ko fa nit nekk na di mooy yàlla dee fekk ko fa nit nekk na ndaw dee fekk ko fa. mu ne ko comme que loolu la nag te kii ñëw di andi dee googu xamoo kañ lay ñëw xamoo ban heure lay ñëw kon toujours da ngaa war a pare toujours rek dafa war a fekk nga pare bu ñëwee nga xam ne bu ñu la waxoon dee ñëw na nga ne bismillah óolu sa bopp dégg nga. mu ne ko juróomeelu jukka bi mooy lan mu ne ko juróomeelu jukka bi comme que nag mënoo rëcc ci malakul mawt moom bu ñëwee ak foog mu jël la te mënoo kaa wax bàyyi ma ba mu bàyyi la mu ne ko kon bis boo demee ba safara nag dégg nga ba malaaka yi mbugal yi war laa xëcc yóbbu la safara na nga bañ. mu ne ko loolu kawteef loolu mënta nekk malaaka yooyu yàlla moo leen digal ñoo mu ëpp doole fuuf mënumaa nekk di xëcc ak ñoom ku ñu war a xëcc yóbbu la safara kenn mënu ci dara loolu nan laa leen mën a rëccee. mu ne ko nag comme que nag yow dégg nga mënoo ñàkk lekk ci wërsëgu yàlla bi yaa ngi lekk ci wërsëgam dëkk ci li nga xam ne moom mooy suufam te moom yàlla mi ngi lay gis loo mën ci def mi ngi lay gis moom yàlla te malakul mawtu bu ñëwoon bëgg laa jël mënoo kaa delloo te malaaka mbugal yi bis boo demee ba safara mënoo bu ñu la naree yóbbu safara mënoo xëccante ak ñoom mënoo bañ a ànd ak ñoom kon nag li la war rek mooy nga tuub dellu ci yàlla mu ne yii boo koy bàyyee xel boo bàyyee xel yii nii dégg nga doo dem ci mooy yàlla waaye ci change ci la tuub dellu ci yàlla daal di ne maa ngi jégalu yàlla maa ngi tuub dellu ci yàlla dégg nga kon bàkkaar bu jaam bi bàyyee xel rek du mooy yàlla bu bàyyee xel li yàlla def ci moom ci ay wërsëg rek du ko may waaye teewul yàlla dégg nga noonu la bindee doomu aadama dafay xëy tey juum xëy tey mu def lu baax
des fois mu jàdd loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama parce que yàlla moo bindee noonu doomu aadama comme que nag am na feebar bu ñuy wax bàkkaar noonu yàlla il faut mu utal ko médicament bu koy faj médicament biy faj bàkkaar yi mooy lan mooy tuub dellu ci yàlla rek tuub dellu ci yàlla mooy médicament bi nga xam ne moom mooy faj bàkkaar yi comme ki feebar ni ko garab bii di fajee garab bii di fajee feebaru mooy yàlla li koy faj mooy lan mooy tuub di jégalu yàlla suñu borom bàkkaar yi lu mu bëri bëri yàlla nee na yéen sama jaam yi ëppal ba def bàkkaar yu bëree bëri bu leen naagu ci suma yërmande man yàlla ndax man yàlla damay jégal mbooleem bàkkaar yi dégg nga tuub nag doomu aadama bis bu dogoo ba dem ba koy def am na ñetti charte pour sa tuub gi mën a baax premier charte bi mooy lan mooy nga rëcc lu passé boo tuubee bàkkaar am na bàkkaar yoo doon def doon nga sàcc wala doon nga def dara boo xalaatee bàkkaar yooyu sa xol bi métit lu ko sa xol bi naqadi ci loolu dégg nga yéene man lii lu taxoon ma koy def sax loolu mooy rëccu dégg nga rawa ahmadun wa ibnu maaja an ibni mas'udin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annadamu tawbatun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne rëccu tuub la nit ki bu demee ba def bàkkaar ba dem ba commencé di rëccu di xalaat bàkkaar boobu di jooy dana xam ne kon rëccu na mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne rëccu foofu la tuub commencé loolu tuub la kon rëccu moo ci njëkk ñaareel bi mooy lan mooy nga yéene ne dootoo dellooti ci bàkkaar bi boo defee bàkkaar ba pare dégg nga moo doon nga mooy yàlla njaaloo nga def nga lii def nga lii def nga lii dem nga bay tuub nag dégg nga war ngaa yéene sa xol ne man bàkkaar bi kat dootuma ci dellooti xam nga nit boo tooñee nit ba pare dem ba koy jégalu naan ko ay maa ngi jégalu de waaye suba dinaa ñëwaat tooñ la du la baal boo demee di jégalu yàlla bàkkaar yi nga defoon da ngay yéene ne man bàkkaar yi kat comme que jugee naa ci dégg nga yàlla may na ma ba ma mën a tuub kon nag dootuma ci dellooti il faut nga yéene loolu jamono yooyu ci sa xol te loolu mooy tawbatun nasuh mooy tuub gu sell moom la yàlla di wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al anhar yàlla mi ngi wax ci alquran ne yéen gaa yi gëm na ngeen tuub dellu ci yàlla tuub goo xamante ni tuub gu sell la tuub gu laaye biir mooy tuub gu sell loolu mooy tawbatun nasuh tawbatun nasuh bañ ko laajee Omar ibnu Xataab mooy lan Omar ibnu Xataab dafa ne tawbatun nasuh mooy tuub gu sell mooy nit ki dégg nga jéggale yàlla ci bàkkaar yi nga xam ne yi ñaaw yi mu def waaye ba pare mu yéene ne moom dootu ji dellooti kon bàkkaar boo ko defee ba pare dégg nga da ngaa war a dogu nag ne bàkkaar bi ka defoon naa ko waaye dootuma ci dellooti c'est la première fois c'est la dernière fois jaana tàkk ñetteel bi mooy jamono yooyu noonu ngay tuub bu dee dafa fekk nga làmboo benn bàkkaar nga bàyyi ko jamono yi nga tuub yaa ngi doon def ay plan yaa ngi doon jéem a nax nit jamono yooyu noonu ngay tuub dégg nga am na ci loo nekkoon loo xam ne neexut yàlla xam nga ne yow neexut yàlla nga dem nag ba sa xel commencé ñëwaat nga bëgg a tuub jamono yooyu loolu il faut nga bàyyi ko ci change munoo wax ne man nag naa tuub de waaye bi ma nekk nii moom bàyyi ba mu jeex rek bu demee ba jeex daal naa tuub déedéet il faut jamono yooyu lépp loo def lépp loo nekk ci bàkkaar rek nga daal di koy bàyyi am na ñeenteelu charte boo xam ne duñ koy tudd waaye ci la bokk mooy nit ki bu doon da ngaa def ay bàkkaar wala nga naxoon ay nit wala nga sàccoon alalu jàmbur nga dem bay tuub te alal jooju des ji nekk ci yow dégg nga yëkkati ko dem delloowaat ko li nga xam ne moom mooy borom même bu dee sax du la gis parce que nit ki bu defee bàkkaar waxuñ ko mu dem ci nit naa ko maa def lii déedéet dégg nga na ko jéggalu mu jéggal ko mu tuub dellu ci yàlla rek dégg nga yàlla bugul jàmm bi di xaawi suturam ku yàlla suturaal da ngay suturaal sa bopp kon loolu mooy li nga xam ne mooy tuub gu laay biit loolu mooy charte yi nga xam ne ku ci topp yàlla suñu borom dana la jéggal ci jamono yi waa Banul Abbas am na benn woykat bu ñëw Abu Nuwaas nga xam ne jàngoon na waajuram jàngal ko dégg nga mu jàng ba am xam-xam waaye àndandoo yi bon commencé di naan sàngara dégg nga nekk ci lu yàlla neexul dégg nga di woy ay woy demoon bay ŋàññi jàkka yi di ŋàññi jumaa yi naan da'il masajida lil ubbaadi taskunuha wa tif bina hawla xammaarin li yusqina ma qaala rabbuka waylun lilladina sakaru walakinahu qaala waylun lilmusallina ci ñëw Abu Nuwaas demoon na ba yegg ci mooy yàlla di ŋàññi jàkka yi mu ne bàyyil jumaa yi ak jàkka yi jaamukati yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo naan dañuy waane waajul naan dañuy jaamu yàlla bàyyi leen jumaa yi ñi dem di jaamu yàlla nga ñëw ànd ak man ñi dem ci naankatu sàngara mu nandal ñu sàngara ñu naan bégee ñu mu ne ñu ne ko lu tax ngay wax loolu li nga wax nii rëy na mu ne ndax maa qaala rabbuka waylun lilladina sakaru sa borom waxut ne dégg nga tuskare ñeel na ñi nga xam ne ñoo doon mandi
waaye wax na ci alquran ne waylun lil musallin xam nga jàng ngeen araayta alladi yukazibu biddin fa dalika alladi yaduu alyatim wala yaxuddu ala taami almiskin fa waylun lil musallin yàlla nee na tuskare ñeel na alkande ñeel na jullikat yi waaye dafa continuer wut aaya bi parce que yàlla ba muy wax tuskare ñeel na jullikat yi dafa ne alladina hum an salatihim sa ñi nga xam ne daaw ñu respecté seen julli di def erreur ci seeni julli daaw ñu respecté seen jullikat yooyu la yàlla doon ŋaañ waaye namu ci ñuy julli nii mu ne yàlla loolu la wax comme que loolu la wax rek dégg nga kon kat loolu dara nekku ci noonu la nekkee ci bon nekk ci bon dégg nga ba dem bay waaji dee dégg nga dem ba màgget mu daal di tuub nag dellu ci yàlla dégg nga def ay bayti di tuub ci yàlla mu naan ya rabbi in azumat zunubi kasratan fa laqad alimtu bi anna afwaka azamu in kaana la yarjuka illa muhsinun fa biman yaluuzu wa yastajiru almujrimu aduuka rabbi kama amarta tadarruan mu ne ko fa iza radadtani fa iza radadtani mu ne ko boo ma delloowee yàlla kon fa man za yarhamu kan moom mooy yërëmati mu ne yow yàlla sama bàkkaar yi su bëree ba màgg lu màgg xam naa ne sa njéggal yow yàlla moo gën a màgg sama bàkkaar yi lu tuuti la ci sa biir njéggal ak sa biir yërmande yàlla kon lu ma la mën ci def lu màgg xam naa ne sa njéggal sa yërmande moo ko gën a màgg mu ne bu dee yow yàlla ñi nga xam ne ñoo doon def lu baax rek ñoo la mën a yaakaar kon tooñkat yi mel ni man fa leen jëm mu ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan di la jéggalu comme ni nga ko waxee nga wax ñu toroxlu maa ngi toroxlu loolu noonu ci yow yàlla mu ne ko yow yàlla bis boo ma delloowee jéggaloo ma kon man yàlla kan moo may yërëmati bayti yi la wax bayti yu daw yaram daal di koy tuub dellu ci yàlla ba mu tuubee gannaaw ba mu deewee imam Shafi'i war a ñëw jullee ko imam Shafi'i bañ ne du ko jullee parce que koo xam ne danaan xas jumaa yeeg daan naan sàngara rek kooku nan laa koy jullee waaye ñu andil ko ab kayit mu gis bayt yi ba mu gisee bayt yi dafa jooy daal di koy jullee ba Abu Nuwas gaañoo benn xaritam ci xaritam yi nga xam ne dañ daan jaamu yàlla def lu baax daal di tëdd nelaw gént ko ba mu ko géntee mu ne ko lan mooy sa xaal yàlla na la def ak yow ba nga demee mu ne ko ah man kat ay bayt yi ma bindoon rek di jégalu yàlla suñu borom tax na yàlla suñu borom jégal ma mu ne ko yéen mooy bayt yan mooy bayt yi ma doon wax sànq mu ne yàlla sama bàkkaar yi lu mu màgg xam naa ne sa njégal moo ko gën a màgg su dee yow ñuy def lu baax rek ñoo la mën a yaakaar kon tooñkat yi mel ni man fa lañ jëm bayt yooyu ma def yu daw yaram yooyu noonu mu ne ko loolu rek tax na yàlla jégal ma kon loolu mooy tawbatu nasuux mooy tuub gu sell yàlla suñu borom dañ koy bàkk yàlla suñu borom mooy ki mbëru mooy ki rëy mooy ki rëy kon moom mooy ki nga xam ne jaam bi bis bu ko soxlawoo il faut mu toroxlu ci kanamam mokklu ci kanamam pour yàlla suñu borom mën kaa jégal moom rek moo yeeyoo loolu noonu kon jaam bi bis bu bàkkaar yi bëree da ngay tuub gu sell toroxlu wàccee sa bopp jégalu yàlla suñu borom na ko noonu tamit boo bëggee tuub gi gën a gaaw ni ngay def mooy boo tuubee ba pare nga daal di ciy teg lu baax dégg nga yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha boo defee yu ñaaw ba pare da nga ciy teg yu baax pour yàlla mën kaa faar dem naa def lii dem naa toog nga xalaat nga ne ah man kat li ma def nii baaxut maa ngi bëgg a tuub dellu ci yàlla du ngay jël rek naan astafurlah loolu yëpp baax na waaye li ko gën mooy nga dem bu dee yàlla jox na la alal nga dem saraxe bu dee mën nga julli nga jug taxaw di naafile yokk say jaamu yàlla yokkaat ca jaamu yàlla ba yëg ko dégg nga bu ko defee noonu la yàlla di jéggalee dégg nga moo tax boo defee lu bon dégg nga bëgg a tuub dellu ci yàlla dégg nga li gën a gaaw mooy lan mooy nga teg ci yu baax yooyu noonu dégg nga mooy faar li nga xamante ni moom mooy yu bon parce que yu baax yi boo defee benn bu baax yàlla da koy ful ba mu nekk fukk boo defee benn bu bon yàlla benn bu bon kese la lay bindal kon kooku boo defee lu bon ba pare yokk ci yu baax yu bëri da nga am yaakaar ne yàlla au moins dana nangu benn bu baax bi te bu nangoo benn bu baax bi rek dégg nga fukk lay doon kon loolu mën na not li nga xam ne moom mooy benn bu bon bi kon jaamu yàlla yi na ngeen tuubaat dellu ci yàlla balaa dee di ñëw ngeen gaaw dem jaamu yàlla balaa ngeen a occupé balaa leneen di leen soxlawaa bokk na ci li nga xam ne mooy firi ne jaam bi dafa nam ma texeaadi mooy mu toog naan damay yéexee tuub nekk xale ne ah man kat xale laa jeune laa xaaral ma def lu ma neex rek bëri na jeune bu mel ni yow boo xoolee rek da nga gis ku toll ni yow koo xamante ni yàlla jël na ba kanam kon bokk na ci liy alal jaam bi mooy mu toog rek ne ah man kat bàyyi ba nekk mag rek su ma nee ba nekk paa wala ma nekk mère rek commencé dugg ci jàkka yi di julli di def noonu loolu mën na laa bett dee mën na laa ñëwal te nit ki bu demee ba nekk ci sukuraat foofu kenn du fa nangu tuub
sukuraat nit ki bu demee ba nekk ci sukuraat foofu dootuñ fa nangoot ci tuub yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa na ci hadis Ahmad nettali ko ak Ibnu Maaja ak Tirmizi an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allah yaqbalu tawbata al abdi ma lam yugargir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana nangu tuubu jaam bi fekk demut ba ruux gi di génn commencé di génn ci yaram bi bis ba sa ruux commencé di génn ci sa yaram rek foofu yàlla dootu fa nangoo ci tuub dégg nga yàlla wax na ci alquran innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuuna min qaribin fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kana allahu aliman hakima yàlla nee na tuub kañ la ko yàlla di jégal mooy ñi nga xam ne buñ defee lu bon dañuy tuub ci lu jege tuub ci lu jege mooy lan mooy dañuy tuub balaa dee di leen ñëwal dañuy gaaw dem tuubi balaa dee di leen dikkal mu ne ñooñu noonu buñ tuubee nañ am da nga yaakaar ne yàlla suñu borom dana leen jégal mu ne walaysat at-tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-mawt qaal nee na man nag du ma nangul tuub koo xamante ni dafay def lu bon di nekk ci lu bon di nekk ci lu bon ba dee dikkal ko ba ruux bi commencé génn mu commencé di sukuraat bay waaje dee mu commencé naan maa ngi tuub di dellu ci yàlla nag ne la ah sëñ bi kat tardé nga lu bëree bëri da ngaa waroon teel a jug ba gars yi di jug waaye comme que tardé nga ba fii moom tuub dootuma ko fi nangooti kon jaami dégg nga bàkkaar bu ko jaam bi defee waru xaar parce que ku xamul kañ ngay dee moom dégg nga war ngaa préparer chaque jour ku ne war naa toog julli yi la raw yëpp nga fexee kaa fay parce que bu leen bàyyi xel ne mukallaf bu demee ba man mukallaf julli war ko bépp julli bu julli da kaa war a fay nit nag boo toogee ba julli yi nga war a ñàkk julli bëri ba ëpp dégg nga borom xam-xam nee na bu dee chaque jour da nga fay juróomi julli mu ne baax na dégg nga julli bu ne nga fay ko juróomi yoon bu ko defee ñu ne loolu bu ko defee yow sàgganoo dégg nga kon noonu la rek ñu tuubaat dellu ci yàlla tuub dellu ci yàlla doy na ci rek ne ñiy tuub yàlla suñu borom da leen di bëgg yàlla nee na inna allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin yàlla nee na man bëgg naa ñi nga xam ne dañuy tuub di dellu ci man ci yàlla di dellu ci man waaye bëgg naa ñi nga xam ne dañuy taxaw laa fuñ mun ci nekk yàlla nee na man bëgg naa ñooñu tuub dellu ci yàlla dafay defar sa àdduna defar sa àllaaxira yonent yàlla nuux loolu la waxoon gaayam ya boo demee ci suuratu nuux ci alquran yàlla mi ngi wax naan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara yàlla yonent nuux daana wax gaayam yi ne leen na ngeen tuub dellu ci yàlla dégg nga wax di wax astaghfirullah ndax yàlla moom jéggalkat la mu ne bis boo leen tuubee dellu ci yàlla bu ne fiis bi mooy dégg nga yàlla dafay wàccee taw bi du nangu ngeen bekkoor bu amee rek xam ne nit ñi ñëw defut astaghfirullah di tuub di dellu ci yàlla mu ne boo leen waxee astaghfirullah di jégalu ci yàlla rek yursili samaa alaykum midra mu wàccee asamaan si muy dooteeku ay taw ci seen kaw dégg nga wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina yàlla nee na ma feesal konti jox leen alal ju bëri waaye ma jox leen njaboot ñu manqué njaboot da leen wax astaghfirullah mu ne wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina ma def leen ay alal defal leen ay doom defal leen ndox defal leen ay tool defal leen wërsëg ngeen nekk ci naataange te boo leen jégaloo yàlla ma jégal leen boo leen ñëwee ci man yàlla alaxira ma dugal leen aljana kon tuub dellu ci yàlla texe la ci àdduna waaye texe la ci alaxira moo tax nga gis wolu yàlla di defar seen àdduna defar seen alaxira seen àdduna duñ ci sonn yàlla moo leen di andil alal fu mu ko neexee bu defee ñu naan bëgg lu yomb naa fekk déedéet dañoo connecté wu ci yàlla suñu borom di leen fajal seen aajo moom nag yàlla du jég saay di taw wala na dafay jaarale ci loxo nit ñi rek yàlla noonu lay demee ak jaamam yëpp kon nañ tuubaat dellu ci yàlla tuub dellu ci yàlla li ma ko waxee rek nekkul astaghfirullah rek waaye da nga koy dund boo demee bay jégalu yàlla xoolal yow am na ñu la tooñoon dégg nga ne ah man di jégal naa leen loolu secret la nit ki boo demee bay tuub di jégalu yàlla war ngaa xool jaamam yi nga xam ne mësu nañu laa tooñ nga ne ah man kat ñi ma tooñoon yëpp jégal naa leen yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga ma jégal xam naa ne man mi ëpp ma la yërmande loolu boo ko defee rek yàlla suñu borom dégg nga buur la boo xam ne nee na man suma yërmande yaatu na lépp jaam bi lu mu mën ci def ci bàkkaar bi lu mu mën ci doon yàlla wax na ci alquran ne inna allah yaxfiru zunuba jamian bàkkaar yëpp man yàlla suñu borom dama koy jégal kon boo bëggee mucc ci bàkkaar yooyu utiliser saabu astaghfirullah boo ko jonjee ci sa yaram rek bépp tilimu bàkkaar daal di wàcc yow dañ ci yow yàlla ñu ngi lay ñaan bàkkaar yi bëri na yàlla ñu ci musal yow yàlla kenn jubut lu mooy koo xamante ni moom nga jubal yow yàlla ñu jubal teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim lépp loo xamante ni buggoo ko yow yàlla yaa ko gën a xam yàlla ñu ko moytuloo lépp loo xamante ni neexula yàlla ñu ko moytuloo yow yàlla ba nga xam ne suñ xel sax du ci dem waxuma laa ñu koy def yàlla na yàlla wàccee teraanga ci dëkk bi yàlla def ci dëkk bi ay borom xam-xam
bépp projet bu mag yàlla na ko yàlla def ci dëkk bi hôpital lépp loo xamante ni dëkk yu mag yi am nañ ko rek yàlla suñu borom jomm ko mu def ko ci dëkk bi yàlla na ko yàlla def wax nañ ne ajuma heure nangu ñaan surtout fi imam bi di toogee da ngeen ñaan yàlla te óoli na yàlla dana ko nangu bismillah alhamdulillahi alladi amarana bittaqwa wa ibtigai alwasila wa haddana ala talabi aldarajati alrafiati lahu walfadila amarana amran bada'a fihi binafsihi wa sanna bimalaikati qudsihi wa sallasa bilmuminina min jinnihi wa insihi وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وروى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا وفي رواية من صلى علي عشرا صلى الله عليه 100 ومن صلى علي 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى علي 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واغزل من خذل المسلمين اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعرية واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيره اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة